salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen laaj seen jàmm man de maa ngi tudd Ibrahima Diouf man nag ni ma ko gisee rek mooy lépp loo may laaj ci la ma xam ak loo xam ne daal bu ñu ko jëfee woon waaw gouvernement Macky Sall waaw gouvernement bi xam nga baax na gouvernement bi moom baax na kenn du wax ne baaxut ndax kenn ku nekk booy fal ngay seet ñi nga yaakaar rek nga fol leen dégg nga dafay yaakaar ñu mu yaakaar ne xëy na bu leen folee ñu jàppale ko waaw dan nag li ci nekk mooy ñii fal ndax est-ce que ni Macky ni mu ko bëggee dana amee noonu wala déet wala Macky ci boppam itam day seet ñoo xam ne ay conseils yu baax la yoo xam ne ñoo xam duñ ko jëy ñor ko wax dëgg ndaxte dafa nekk loo xam ne lii réew da ngay tàmbalee ci suuf yërmande bi ci suuf ndax ñi am solde ak ñi amul solde daa bokkut ndax am ñoo xam ne amuñu solde te ci réew mi lañ bokk te ci peuple bi lañ bokk te ñi ko fal ci la ñooñu ci lañ bokk. léegi yow Papa ndax xalaat nga ni Macky Sall ñii mu xal nii li mu bëgg ci réew mi dëgg est-ce que jàpp nga ni ñoom dinañ ko def ak dëgg gi nga wax ne koo war a posé est-ce que jàpp nga ni ñoom pare nañ ko bëgg a wax ñoom. waaw déedéet bu paree woon ni tey dafa bëgg a def troisième mandat est-ce que jàpp nga ni ñooñu dinañ taxaw di ko loolu. waaw ñooñu nag bu fekkee dëgg dafa war a dëgg te dëgg bu ñu jaar si dëgg te lu daan xew démb war a am nañ ko war a wax dëgg ndax nit ki bu la bëggee dina daaleel ci kàmb daf la war a dégg fekkee yow itam nitu dégg nga war a seet ñooñu la conseil loolu nga ànd ak ñoom sa loola xam ne ñii kat samay kii lañu waaye ki lay daaneel ci kàmb nag moo la lu awalee foo xam ne fii fa nga war a aw la waaw. ah Amadou Ba déedéet Amadou Ba moom daa bett ñëpp waaw ñëpp la bett ndax Macky foogoon nañ ne buy fal si xëy na ci ñu bari ci ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom Mimi Touré ak ñeneen ñoo leen jàppoon. waaw. mburu soow bi daal li ma ci xam mooy mu ngi noonu rek waaw loolu daal laa ci xam li ma xam-xam bu gàtt daal mooy mburu soow daal mu ngi noonu rek waaw ndax yéen ña ci réew ma xam ni dañ yor ji koy kaktar bu yégee ci garab gii niru garab gi buñ noo yégee ci xob yi niru xob yi ci réew moom nag ci lañ toll fii ne nii waaw ba ci kaw ba ci suuf nag loolu jikko jooju moo fi nekk. waaw loolu bu njëkkoon njuumte la woon ci Idrissa waaw bu njëkkoon Idrissa waru ko nangu bu njëkk ndax Idrissa amoon na ay temps yoo xam ne ci Thiès lu mu bëggoon ci Thiès mën na ko am waaye ba mu demee ci mburu soow boobu ci la yàqale boppam waaw ci la yàqale boppam kon nag ba tey ki ma àndal ñoom ñaar daal ñoo bëgg yem mburu faf ko feriñ képp waaw ndax tey bu neexoon Macky tey mu walbatiku dal ko teg benn place boo xam ne bii den naan lii indi nangam boobaa it comme bu roo soor rek noonu la. déet loolu moom xam nga comme ni ma la ko wax rek jikkoy kaktar la yame kenn mënu leen siise waaw kenn mënu leen siise ndax Mimi bu njëkkoon amoon na fu mu jaar na Macky dégg nga ba mu génnee ci loola toog Macky del woowaat ko mu dikk ñu àndaat mu defal ko campagne la ca xew seen diggante loolu nag mu rof soow la ba léegi rek ñoom daal jikkoy kaktar la ñu ànde waaw ñoom xamante nañu moo tax fi ne ku ci kenn mënu leen siise nag kenn mënu ko waaw ndax Mimi tey bu ko Macky woon tey jii jox ko place boo xam ne bu dox la it Mimi day demaat donc ñu ne xuloon nañ dem àndaat nañ tey looloo fi nekk waaw ñu koy kaktar daal la ñu amee gouvernement bi daal gouvernement kaktar dong la ñi fi nekk it ñi dugg nii itam ñi ci bari seen intérêt dong lañu fa duggee. loolu kay ñun mag ñi def ñoo jaaxal sax loolu moom ñun mag ñi dañ ciy tiit ndax amuñu ñoo ndaw dem fenn
fii la ñu am kon lu si mën a xew ba dal na jur jàmm rek loolu la ñun xamuñ si dara loolu ñun daal tiit nañ ñun mag ñi tiit nañ si loolu lañ ci xam asalaamaaleykum. waaw man maa ngi tudd Mamadou Diawara maa ngi dëkk quartier Sampaate. waaw gouvernement bi Macky Sall tëral ñu ne ñoom gouvernement combat la c'est un gouvernement de combat. waaw loolu la Amadou Ba wax de le premier ministre bi ñu teg nee na gouvernement de combat la bon xaw ma nag ban type de combat la ndax combat la contre la crise ambiante bi am ni actuellement qui découle de la guerre de l'Ukraine wala combat la pour le troisième mandat. Donc il faudrait que ñu xam ban type de combat lay doon est-ce que combat la pour que Macky Sall am troisième mandat wala ñoom dañuy combattre contre la crise économique bi nga xam ne ça découle de la guerre de l'Ukraine. ndax tey jii bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany. waaw moom nee na moom pour moom Amadou Ba moom chef nag la nekk actuellement nii dañ ko fay teg tout simplement pour mu diriger politique Macky Sall. waaw pour troisième mandat loolu nan nga koy jàngatee. waaw loolu mën nañ ko gisee noonu parce que li tax mën nañ ko gisee noonu parce que Macky Sall fu mu ne bon comme ni Wade doon def rek. dafay clignoter à droite daal di tourner à gauche parce que ay pion lay teg nii te le fait que ñu ndiwaat Madior Fall ministère de la justice kooku am na loo xam ne yenn jàngatkat yi nee nañu kooku day préparer pour mu deewoo pour candidature Macky Sall mën a jàll au conseil constitutionnel moo tax ñu ndiwaat ko ministère de la justice parce que il connaît le droit constitutionnel te moo bindoon constitution bi kon mën na waxaat beneen discours boo xam ne Macky Sall mën na doon candidat en 2024 moo tax kon ñu joxaat ko ministère de la justice. loolu mën nañu ko xoolee noonu mën nañ jël Amadou Ba aussi xam ne pion bu Macky Sall teg la pour que moom mu Amadou Ba soobu ci xeex bi redresser économie bi ñu am bilan bu baax boo xam ne dans 18 mois Macky Sall dina mën a ñëwaat parce que actuellement mënu ko mais si Amadou Ba bu réussir Macky Sall dina sawar présenté waat en 2024 loolu mën na ne donc en tout cas signes yi ma gis man cela veut dire que Macky Sall aspire à un troisième mandat. waaw signes yooyu moo fi nekk. tey jii ñu gis ne Mimi Touré nga xamante ni macha allah liggéeyoon na liggéey bu ngan ci politique Macky Sall ci législative bi génn ñu gis ni tey jii am nañ ay sorko ba moom ci boppam fi mu ne génn na ci loolu est-ce que jàppoo ne dina am benn njeexital ci politique Macky Sall. waaw parce que Mimi daf di quelqu'un qui dit tout haut ce que tout le monde pense tout bas. parce que li muy wax moom rek moo ko ñemee wax mais elle est pas la seule à penser comme ça APR ñu ci ëpp 80% loolu la ñuy xalaat ils c'est des frustrés dañoo mere Macky Sall mais ñemewuñu Macky Sall moom rek moo ñemee toog rek ñoo osé défier Macky Sall moom moo toog ne Macky Sall du def troisième mandat léegi moom lancé na candidature am ba tàmbali naa wut ay parrainage depuis démb ku mel noonu Macky Sall mënu laa gobe donc Macky Sall mënu ko fay téye parce que d'accordul ci Macky Sall def troisième mandat parce que Mimi est juriste elle était longtemps aux États-Unis beneen mentalité la yor moom pour moom Macky Sall doit respecter ses engagements doit respecter sa parole donc na dem jox beneen cadre APR comme moom dañ ko jàppale moom it na jàppale ñeneen loolu mooy théorie Mimi Touré bon loolu moo tax Macky Sall écarté ko loolu rek la. mais écartement boobu jàppoon dina am lu muy joué ci lu mu koy yàqal loo xam ne ndax Mimi nag du woon ko ndaw ci biir parti bi booy xool. waaw commencé na ko yàqal parce que Macky Sall actuellement est seul au front ba tax na il est en train de mettre en place. une nouvelle communication avec le journaliste Yoro Dia parce que xam na ne y a personne qui se bat pour les réalisations de Macky Sall amul ku fi nekk di expliquer Macky Sall li mu fi def ak li mu fi deful amul kenn ko def parce que ils sont tous frustrés ils veulent pas se battre ce qui fait que mu indi Yoro Dia koo xam ne journaliste la moom la moo nekk président actuellement moo géré communication pour que Yoro Dia feeñ fësal moom réalisation yi mu def éventuellement bu daree nekk candidat pour que Yoro Dia dem au front gérer communication loolu lépp c'est une situation nouvelle loolu lépp parce que Mimi ne va pas se battre et Mimi est en train de convaincre la plupart des gens pour ñu bañ a topp Macky Sall dans ce combat là ki mënoon a jàppale Macky Sall c'est Idrissa Seck parce que non seulement il est éloquent yàgg na ci politique mën naa défendre Macky Sall mais problème de santé tax na ba il n'est pas au front il ne monte pas au front deful conférence de presse deful dara même ce qui s'est passé à l'Assemblée on n'a pas entendu Idrissa Seck. est-ce que problème de santé la est-ce que tamit de frustration parce que tamit ñëpp ñu ngi doon xaar ne Idrissa Seck peut-être. mooy doon premier ministre. waaw c'est que loolu lañ mën a wax en langage diplomatique
En langue diplomatique on dit que Idi est amorphe waxul dara, peut-être qu'il est frustré mais xam nga mënuñu wax mënuñu xamuñu lan la mais ce qui est sûr c'est que rôle bi ko Macky Sall jox joué wu ko parce que il est actuellement la 3e personnalité de l'État mais il se bat pas, c'est Diattara qui se bat. Diattara moom se bat, monte au front, s'en prend à Sonko mais Idi ne dit rien. Même quand les Barthélémy sont comportés comme ça à l'Assemblée, mais Idrissa Seck doit dire quelque chose. Idrissa Seck doit condamner cet acte-là wax ni Barthélémy Dias ak Sagna ak Yves Marie Sagna li ñu def waruñu ko def Guy Marie Sagna li ñu def waruñu ko def comportement la boo xam ne enfantin Assemblée waruñu tawaat def loolu mais Idrissa Seck waxul dara ba léegi kenn xamul position yi di par rapport à ça. ñu ci bari jàpp nañ ni frustration ak mere gi mu mere Macky Sall tax na mu def neutralité boobu noonu. loolu lépp mën na koo jouer aussi est-ce que tamit du Idrissa Seck dafa mer ba pare bëggut a wane meram ba pare dugg na xaj na ñëpp jàpp na ko ba mënatul a génn ñu bari tamit ñu ngi xalaat loolu. Ben il est clair que Idrissa Seck dafa frustré. mi nag wax dëgg yàlla nag fi ne moom lekk moo ci desoon waaye dafa mel ni am na kaani de. waaw parce que li tax mu am kaani c'est parce que waa APR ni ñu gisee loolu mooy que ñoom dañoo liggéey ba dee golo dafa béy baabu ndunde ñoom ñoo jàppale Macky Sall ba fii mu dem jël Idrissa Seck dindi Mimi Touré mi ngi ko doon xeexal démb yàgg ak moom di ànd mu dindi ko place am teg fa Idrissa Seck te mandat Mimi jeexul waaw waa APR ñu bëri dañoo mer ci loolu dañ ni Macky Sall dafa dàqul mu ñëw ci kër gi dafa maanaam dafa def yëfu Samba Alar quoi au lieu mu bàyyi Mimi mu àggal liggéeyam dafa teg Idi place su Mimi te Idi était l'adversaire principal de Macky Sall. est-ce que Macky amul woon foofu benn avantage bi mu gisoon parce que tamit Idi Macky quoi qu'on puisse dire il est intelligent. D'accord mais il s'est trompé pourquoi parce qu'il pensait comme nous tous que Idrissa Seck contrôlait Thiès ba léegi loolu la yaakaaroon mais bi ñu demee ñaari élections yi wala ñu ne Idrissa Seck ne contrôle plus Thiès donc Idrissa Seck bi mu ñëwee ba léegi ban apport leen indil Macky Sall rien andilu ko dara la preuve sax da koy yàqal parce que bi mu ñëwee waa réew mi dañoo mer ci loolu bay def vote sanction à Thiès tous les maires déchus ont voté contre Benno Bokk Yaakaar. ndax loolu tamit taxul sax ñu gën a écarté boo xoolee day mel ni ab écartement rek bu Macky Sall def parce que ñëpp yaakaaroon na ni mooy doon premier ministre. voilà moom la ko bëggoon def mais dafa analyser résultats yi parce que doful bi mu jëlee résultats législatifs il a vu que Idi amul apport il a regardé les chiffres à Thiès les élections sont pires li ñu am sax ci législatives yi c'est pire que les locales. donc xam nga ne kon Idi amul benn apport donc du ko def premier ministre parce que d'abord kon du combattre il ne combattra pas pour lui en 2024 pour ñëwaat te il va avoir des problèmes avec les cadres de l'APR parce que dañ naan da leen a xañ ñoom nañ ko jàppale ba fii moom mu xañ leen parce que y a des cadres yoo xam ne c'est des défunts ñoom la war a jàppale ñu placé wu mais defu ko ñeneen la jël même sax il avait voulu enlever Aminata Mbengue il a eu peur parce que su ko génne woon waa PS dañuy génn il a eu peur parce que Aminata Mbengue il veut récupérer son poste jox ko keneen mais il a eu peur parce que il sait que son avenir aujourd'hui Macky Sall est incertain fu mu nekk li nar a dal Wade moo ko nar a dal bu demee élection le peuple va le sanctionner. tey jii li nga gisee jeunes yi seen engouement bi ñu am tey li ñu jëlee réew mi bëgg koo tëye seen loxo xam li nga xamante ni mooy démocratie tey ndax yaakaaroon ni ëllëgu le 24 par exemple quatrième mandat troisième mandat bu ko Macky Sall tey jii bëggoon koo teg est-ce que loolu du indi benn jéeya ak jeunes yi actuellement nii ni ñu dynamiser. il est clair que su defee troisième mandat réew mi dina yëngu yóoraa du sang mais quand même mën na ko def te dina ko def parce que su ko defee dina jàll parce que conseil constitutionnel dafa considérer ne mandat 7 ans bi bokku ci mandat 7 ans bi da koy àggale def 2 mandats de 5 ans yu tegaloo conseil constitutionnel pour loolu mooy position depuis 2017 ils ont sorti un verdict sur ça depuis 2017 mooy bi mu leen saisir laaj leen ndax mu wàññi de 7 ans à 5 ans xam nga dafa leen laajoon ñu bañ ñu ne ko mënoo ko wàññi da ngay respecter constitution bi def 7 ans yi ba pare doog a def sa mandat 5 ans. mais on ne peut pas faire 2 mandats consécutifs donc kon premier mandat xanaa kon nekkatul. premier mandat bi 7 ans la conseil constitutionnel ne 7 ans la donc. on n'a pas cité 7 ans ou 5 ans je pense. waaw dañ ne 2 mandats consécutifs. waaw n'est-ce pas loolu lañ wax. 2 mandats consécutifs donc comment se fait-il que même moom ci boppam nee woon na tey jii bii nii mooy doon sama dernière. waaw candidature n'est-ce pas. waaw mooy bi muy dem élection. waaw donc comment se fait-il que tey jii nii mu ñëwaat ba fii. ñu bëgg a wax ay conseil constitutionnel est-ce que loolu tamit du ay waxin sa naka rek. waaw loolu nag mooy théoricien du régime la xam nga les théoriciens du droit. ay waxi maa waxoon waxee. voilà loolu la ci tànk yooyu la ne Wade noonu la defoon te moom doomu Wade la
il faut s'attendre à ce que mu def la même chose que Wade loolu moom il faut se préparer à ça mais du jar nag ñu taal réew mi jar ko nañ ko bàyyi mu dem rek Sénégalais ñooy voté Wade dafa demoon ñu voté ñu gagné ko de 25% la am donc Macky Sall bu demee su ko Sénégalais yi bëggul duñ ko fal jarul tour deret man daal loolu lay conseillé Sénégalais yi su ko bëggee nañ ko bàyyi mu dem mais ñoom ñu Sénégalais yi xam li ñu xam ñoom ñu def li ñuy def mu jeex mais buñ fi reyante buñ fi tour deret jarul ko ce sont les Sénégalais qui votent Wade bi mu forcé ñu bàyyi ko mu dem Sénégalais woon nañ ko premier tour lañ ko dóor à 18h moom jeexal na su Macky Sall a été élu à 65%. Donc c'est la même chose. mais est-ce que Macky Sall dina jaar ci la voie normale. dina jaar ci la voie normale nag parce que nu réewul ak Wade moom li mu kii yëpp am na lu muy ragal su ko naree def soit mu def référendum wala mu laaj avis du conseil constitutionnel ñooñu bu ñu génnee avis ils vont lui dire que tu as fait un mandat de 7 ans boo xam ne bokkul léegi nouvelle phase lañ dugg avec la nouvelle constitution 2 mandats 5 ans la wax donc léegi kon defal benn mandat de 5 ans mu jeex constitution bi loolu la koy wax su ko waxee na mu dem mais les Sénégalais ñoom ñooy voté sont les Sénégalais qui décident. baax na merci beaucoup. baax na amul benn problème ba beneen yoon incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu waa téléspectateur TFM maa ngi tudd Ahmed Gueye bokk dëkk fii taax kaw doon commerçant tamit fii ci biir dëkk bi waaw ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. waaw gouvernement Macky Sall bi nga xam da koo teg parce que bu ñu seetloo 3 ans ngi ni amuñ premier ministre Sénégal loolu nag yaakaar naa ni moom la neex moom moo xëy dindi ko moom la xëy falaat ministre am parce que yaakaar naa Sénégal am premier ministre ñàkk am premier ministre man gëwuma ni doot Macky Sall ak état am ak gouvernement am mën nañ fee defati loo xamante ni mën nañoo satisfaire askan bi parce que koo xam dañ la jox mandat ñaari mandat ñu jox la ko mënoo satisfaire population bi yaakaaruma boo amee tey premier ministre mën naa régler problème sénégalais yi loolu yaakaaruma ko non yaakaaruma ko gis ni am na ay surprise yu bari yu joxaa par exemple ki ko fal tey premier ministre yow est-ce que yaakaaroon nga non Amadou Ba bett nañu bettuñu parce que Macky Sall loolu rek la mën a def fal koo xam ne day bokk ci moom parce que xam na ni parteem dëgërul dëgër bu tax ñuy wax tey bu jëlee keneen fal ko premier ministre koo xam ne bokk ci parteem fi lay jaaree tas ba faw léegi nag li mën a def mooy jël kenn koo xam dafa bokk ci biir parteem def ko premier ministre au moins mu mën a sax xaw a benn dëgër laay boo xam dina mën a dëgëraat parteem waaw Mimi Touré mi ngi fi xam nga Macky Sall daanaka mën naa ne soxlawul ab liggéeykat parce que Mimi Touré booy xool moom liggéeykat la bañkat la parce que Macky Sall nax na ko naxati ko mu continuer di ànd ak moom nit koo xam ne dafa battre campagne gagné campagne ak gagné boo xam ne sax gagné bi sax Sénégal yëpp xam nañ ni ñoom gagné wuñ parce que amuñ majorité assemblée ba nga tourné kooku nga ñëw trahir ko biir assemblée jël bette ko ak surprise boo xam fal koo xam ne yow moom foogu ko woon loolu tey parteem bu tasee Macky Sall moom moo tas parteem parce que sax beneen def beneen parti tuddee ko aussi tey nan nga ko gisee est-ce que du am benn njeexital ci politique Macky Sall. waaw xam nga APR dafa doon parti boo xam ne du parti bu dëgër parce que Mimi Touré bu génnee APR Mimi kase dong parce que ñu ngi wax Abdoulaye Daouda Diallo ñu ngi wax ni day génn tamit keneen day génn parce que frustré yi day bëri parce que bu ñu jëlee tey président assemblée moom fooguñu ko ñu jël tamit Amadou Ba tamit ko xam bëriwul ñu jubal ci biir parti bi moom leader la Mimi Touré leader la keneen leader la bu ñu falee Amadou Ba rek ñoom xam nañ leen desee bëreetul dañuy xam ni 2024 soreetul léegi li ñu mën a def mooy ñoom ñëpp dañuy mën a diviser wu ku nekk am loo créé jàpp ni 2024 war ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci ñuy dagaan baatu askan wi. est-ce que jàpp nga ni Macky Sall pare na pour 2024 déposer candidature wala moom pare na aussi pour déposer candidature. pour troisième mandat boo xoolee Macky Sall li muy teg yëpp da nga xam ne kii mi ngi teg ay pions yoo xam pour jéem pour nan lay def pour teg troisième mandat mais nag askan wi nelawuñ fawuñu duñ ko ci bàyyi parce que moom 2012 bi muy jëlee Ablaye Wade moom looloo taxoon ñu jëloon fi Ablaye parce que troisième mandat moo tax te tey boo xoolee tey maa ngi xool démb wala bërki démb président Nigéria nee na 2023 du participer ci élection yi am Nigéria parce que bëggut a dem troisième mandat deuxième mandat bëri na chef d'état Afrique yu bëri yoo xam ñu ngi commencé dem ci lancé boobu pourquoi pas Macky Sall moom génn ci grande porte maanaam ni du def deuxième mandat honneur am gën a yëkkatiku mu mën a am way woo xam dañ koy tudd ba faaw comme ni ñu tuddee Abdoulaye Wade comme ni ñu tuddee Abdou Diouf tey loolu ci moom la des moom bu fekkee tey fexe na ba askan wi fi ñu koy xaar def na ko muy bañ a présenter troisième mandat man yaakaar naa ne Macky Sall ak li ko askan wi di bañ yëpp ak li ko askan wi di contre yëpp yaakaar naa ne côté boobu sax dana tax ñu mën koo sàmmal image am bi nga xam ne moom moo des ci kanam ci ëllëg parce que tey Afrique dañoo war a dépasser lenn mooy président bu ñëw
ni 2 mandats lay def ba mu neex la affaire bi commencé neex nga na nga def 3e mandat wax waxeet loolu amul njëriñ parce que ay bakken ñooy rot ëllëg te bakken yooyu di rot ñoom ñoo ci am part de responsabilité man bu ma gëmuma nga ni da ngay demander askan wi ni da ngay def 2 mandats demaat ba ci biir parce que moom moo ko wax ni 2 mandats lay def Mimi Touré traduire ko nu mu tudd sax ancien ministre de l'intérieur bi fi nekkoon Aly Ngouille Ndiaye moom it traduire ko keneen ak Boun Abdallah Dionne traduire lan mooy 2e mandat bi ni seen mandat 7 ans bi ci la bokk ni beneen mandat bi ko desee mooy 5 ans kon 2024 Macky Sall du bokk mu leer nañ kon moom mënatul bokk. ah mais instant yii ñu ngi lam-laamee de nee nañ ko nee na premier mandat boo ko jëlee parce que moom su ko dafa war a def non lam-laame amu ci lam-laame amu Macky Sall moo ko waxoon moo ni kuy julli ñaari rakka boo jullee ñaari rakka nar a yëkkati beneen rakka lu ñu lay wax subhanallah boo naree kii nit ñi daal di sëlmal kon moom xam na li mu wax ko askan wi noonu lañ def ak moom bu naree julli ñetti rakka nañ ko sàbbal ni ko waroo julli ñetti rakka parce que ñaari rakka mooy julli gi bu bañee nag ñu xool nu ñu def ak moom. léegi lan ngay conseillé jeunes ak engouement bi nga amal ni nga bëggee démocratie ni nga ko jëlee de tout ça ak attitude yi nga xamante ne gis nañ ko ci politique est-ce que jeunes yi aussi war ñoo conscient est-ce que aussi war nañoo demee ak doole. waaw jeunesse bi tey politique Sénégal tey jeunesse bi niñ ci war a mel parce que conscient weesul nga xool sa réew di ko surveiller sa bopp réew mi foofu la toll maanaam buñ nangu yenn médias yi nit ñuy def di bëgg a jël jeunes yi bëgg leen a génn ci wàllu politique ni leen yéen waroo leen a xool waroo leen gars yi waruñu leen wàcciloo caari bi waruñu leen def nangam yooyu dafa war a dakk am réew ndaw moo koy doxal ndaw nag ni mu ko mën a doxale mooy li nga xam ne dëgg la ñu ànd ci li dul dëgg ñu wàcc xeexal ko seen bopp tey jeunesse bi foofu la ñu war a toll bañ a toog doon jeunesse boo xam ne da ngay toog rek ni man sama yoon nekkul ci nangam sama yoon nekkul ci nangam fa la lay fekk si li nga naan sa yoon nekkul fekk day fekk sa biir kër parce que tey réew mi gis nañ réew mi ni mu mittee ni mu dëgëree coonoy réew mi gis nañ ni mel état Sénégal bëgg a jël lépp jiñ ko guerre bi ne Russie te or que problème bi yëpp du guerre bi ne Russie parce que taxi yi yokk na yokk goo xamante ni moo tax lu bëri askanu Sénégal di ko dund parce que taxi yi la mais du caagan guerre bi ne Russie rek moom moo ñu indil ay problème mais nañ waxante dëgg taxi yi la moo tax gouvernement bees bi fi ñëw bu fekkee ñëw na te taxi yi fexewuñ mu wàññeeku problème du mës a jeex Sénégal. ban message ngay lancé waaw message bi may lancé dama koy lancé képp koo xam ne sénégalais nga rawat na képp koo xam ne politicien nga maam politicien xam ni réew mi doonatul réew moo xamante ni dañoo mën a nax population bi kenn mënatul leen a nax parce que boo xoolee tey Sénégal ni muy doxee nga xool ak réseaux sociaux da ngay xool askanu Sénégal képp ku leen nekkal ñoom ñu nekkal la maanaam boo nekkee seen i besoin ñu nekkal la mais keroog ba nga paree pour boo xool tey Macky Sall ñi àndaat ak moom ñëpp te nekkoon ci opposition wala ñoom dañoo nekkoon feneen ki ñu ànd ak Macky Sall yëpp gis nga askan dañ leen a sanctionné kon ànd ak population mooy li nga xam moo am doole moo am doole te dafa am benn borom xam-xam buy wax ni mu ni dignité mu ni karaama du am alal du am dara mais sa dignité moom mooy sa karaama kon nañ fexe ba ñun jeunesse bi nañ am dignité xam ne affaire bi du am xaalis wala topp benn position day am tur wala lu ñu lay jox yow sa interpersonnel déedéet Sénégal moom mooy li nga xam moo ñu ñor suñu Sénégal gi nan lañ mën a fexe ba Sénégal gu ren gii wala Sénégal gu 2022 gi fii ak 2024 wala 2025 Sénégal googu àgg réew foo xamante ni yeneen réew dañ fay yegg foofu laay woo jeunes yi ñu taxaw conscient bàyyi xel tamit ci candidature Macky Sall 2024 Macky Sall mënta présenté wu bay doon sa président 2024 waaw ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp tamit di leen ziar seen waa télé bi TFL di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di leen souhaiter bonne chance incha allah jërëjëf